Magie moo leen di may kooru biddéew. xale bu tuuti yàkkaloo goro fóotaloo goro minaasaloo goro toggaloo goro amoo loo koy def rek lu du ko tëj tësante fii la may fekk laa dina xam ne ba may juddu moom kenn xamul fu mu nekk ba pare di yaakaar maas ba ma koy jur moom dama xam fu mu féete ah boobu moom nekkagul sax si biiru yaayam yabaate bay bëgg a dee ku mu mën a yaakaar rek fii la may fekk moom na tontu rek buy tontu fu mu mën a nekk ma fekk ko fa mbaa mu génn fii léegi ma wan ko kan la sama diisaay loxo laa koy wan dara du ma ci fekk piip rek laa bëgg a dégg piip rek mbaa mu tëb paase rëdd bi léegi ma wan ko maay kan bëgg nen ci sama kaw bopp duma ko nangu doo ko fi nene doo ko fi boofee. Allô, tonton Assane. Ça va? Dama xaw a feebar. Déedéet tonton Assane jóge ma de. Waaw dem naa hôpital. Déedéet sama yaram neexul moo tax ma toog. Déedéet tonton Assane garaawul bul ñëw. Waaw mais bul sonnal sa bopp dara xewul toogal rekk. Waaw ok. waaw merci. Kookal la. li de am na ku lay seet. Kal la. tonton Assane. lii du dara. miis naa ko léegi. xam nga sëy moom nii rekk la bu teyee mu neex bu subaa mu metti comme lem ak kaani. jarul woon sax ngay ñëw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Biddéew may nit ñi waxtaan. Mère lal nga laalaake. yow de kër gi jox na la fi ñaam joor yes nam baal yaa ngi seen yaay lan la sama bopp bi sa bopp day met tàng na kay massa tension bi la loolu kañ la commencé damay loxo rek sama fit bi naan tëf tëf waaw sa tension bi lii sa fit bi di tëf tëfi ana waa kër gi du maa ngi loxo rek waa ñu yóbbu la hôpital damay ñibbi sama kër laa jëm lu tax nijaayam bi moo fi ñëwoon mooy kiy lekk àndaa keekay waaw mu boole kax man ba mu menacé ma nijaayam bi doon damaloo si dafa ñëw di la menacer waaw ay waay jëw na ma muy mel ni armoire si ba temps damay
ñibbi bul ñibbi sa doom ñëw na man naa tudd ma tabaski tuuti rek laay jooy yaay ana bi dem mu ngi ci néegam. sàcc du ko wax dem ma du ko wax may ma tuuti ana jeeg bi ci kër gi yow laay waxal jugal nii ngay dooree sa gor nii ngay joxe suukaru koor yow jeeg ju baax yëpp di dooree ay basé ñii jeesneer ñii ay peñu yu baax yow amoon lay def sa goro lu dul woo sa armoire si batan boobu sa nijaay jooju mel ni nagu 1,700,000 mu ñëw di tottiré sama yaay ba tension bi monté njaboot ku ko ñee mas nga koo yërëm xamoon sama yaay li mu daj ba maa judd ci ba nga mun koo bëgg yaa loqati say ba tubay dégg nga ku sëy nag di nga wangal wajjaw woo ngeen naar ci guuxum soow jugal du jeeg nga may jeeg nga sew ma sew jugal ñu defante ko maa ngi nii nag ma tudd ma tabaski jaan sew na waaye dangar gàncax bi jugal jeeg nga may jeeg ñime nga jugal mun waxee rek muy werax leen ni jox ko dëmm agressif ci jeeg na nga tuusee ci sama yaay met rek yaay mas Bidew daa ñëw pour waxtaan ak yéen Bidew damaa ñëw pour baalu si leen ak dëmm rey la jaare la yaay baal ma ak faama baal ma ak yaay dama la jàppee comme sama yaay faama yow dama la jàppee comme sama mag problème yu am ci kër gi yëpp nangu naa ni man la waaye nag loolu lépp daa am lu ko waral man xawma sama yaay ci centre lañ ma yare lépp lu ma xam ci àdduna bi ci kër gi laa ko xamee ak tamit maas jàngal na ma lu bari yaay maa leen di ñaan ngeen baal ma ci lépp lu ma leen def yow Bidew noppi ku jooy man moom loo leen ma teg dinaa ko nangu ndax mbëggeel bu ma am ci maas baal leen ma ak ndaxte dama bëgg a maas baal naa la mënuma bëgg maas di la bañ bés ni ki tey def naa la doom maa lay boot maa lay rogganti man tamit baal ma Bidew defoo leen ma dara lépp man la ñun ñi kay ñëw si kër rek bés ni ki tey dinaa nekk sa yaay andi la ko rek Bidew li lépp liggéey seytaane la yow bonoo ñun ñi ñoo bon li la doon tegoo yépp ñun ñii la ñoo réeroon rek ndekete yow ku baax nga Bidew amoo yaay Bidew baal ma baal naa la ñàkk yaay dama Fama noppi leen man Bidew ku baax la teral na ba sonn ñu koy fekk rek waaw léegi nag loo ci xamul saa yu tegee yi entrée la leneen ak ñuy xàcce bi gisoo ci sax couleur yi ci ne am na vert
jaune rouge drapeau Sénégal. macha allah. loolu moom leer na moom ndax miss bi ñëwagul. merci. waaw. maa dégg nga la. loolu mooy surprise bi. jàmm gën ay loolu moom neex na. lii entrée dong la yaay. ay doom ndeyam da caa. Faama daal jegeel kii. waaw yaay wax nga dëgg. dafa sax toll foo xam ne danga ko war a jàppale ci waañ mi. déedéet yaay man loolu mu tàmm naa ko. ay waay déggal lii jéeg bu baax ci ñaari jëkkër jéeg bu baax ci ñaari jëkkër jéeg bu bon bu ko déggee defe ni jëkkër aku far la fekk ne waxuma loolu sa jëkkër sa yaayu jëkkër jéeg bu baax ci ñaari jëkkër sa jëkkër sa rakki jëkkër jéeg bu baax ci ñaari hey yaa sama goro bi may naa la ci ñaar fukki junni. ma yokk ci 200 000. waaye ñi dañoo raqaaju de biddew xalango biddew doo teg bañ a teg 300 laa ciy teg. suur naa non bon reeral appétit oravasi reeral. suur naa wajee misi yu pare na jéeg daal jàmm ak njëriñ am nga sunu jàmm am sunu njëriñ waaw ay waay mu ngi topp li ñu neex rek de di ko dox. waaw su ma neexee ne Sénégal maa fi gën goro de. bu la neexee mbulaay jëgi mbaa ma dawal mbege. mbaa nga dawal sax moto xam nga gis nga de Sénégal maa fi gën jabar. mu jox waaw waaw wax ko ca kaw. maas sigil ca kaw ma lay seet déggoo mu la wax. mu jël kii laa koy defal drapeau yëkkati ko ci kaw. allez biddéew. déedéet kat xoolal defal drapeau def ci étoile yu bari naan biddew biddew biddéew. lii rek a taxoon nag may tànn. waaw waaw. goro dañu koy tànn. li ma doon wër yëpp gis naa ko ci biddéew mi. nee naa ko yaay ndey jëkkër kaay toog ñu jox la sa cadeau biddew waaw loolu de neex. da daa ma ngeen toog fi une semaine dëkk leen. ñu dëkk de maa gën jabar Sénégal. ëpp na loolu moom am na. Magie moo leen doon may kooru biddéew